yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa Tawfekh fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. jàngat cey jàngat ana lu ñuy jàngat foofu xanaa lépp lu xew ci réew mi ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h jàngat dina dugg ci dëkk bi wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi duñu bàyyi benn fànn waaye nag danañ am rubrique éducation jàngat du bàyyi benn domaine danañu waxtaane éducation culture sport politique justice maanaam lu aju ci wàllu yoon ana jàngat ñan ñoo koy présenté Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum kon sa xel day daj actualité oblige cay jàngat mbokk yi seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV aboneel te seetaan bi la émission jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat daal mu ngi nii ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h ak cabinet Tawfekh TV sa Tawfekh fii la ne. seen rajo Lat FM 96.0 ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di rafetlu ànd ak nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun tey la talaata démb ak 9 décembre 2025 ñu ngi waaj a jeexal nag at mi yàlla nañ ko jeexal te duggaat ci yeneen i at. amiin te fekkee ko bi jaay rasul alayhi salaam ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission suqali sa gox ngeen koy am talaata bu jot 17h45 jàpp 19h15 17h jot na ba tegal 46 minutes ci studio Philippe Diakhaté tey ñu am gan goo xam ne moom tamit gan gu spécial lay doon waaye tamit ñu ngi tegaat suñu loxo ci mbay mi waaye nag bu boobaa mbayum noor la amitu ndax xam nañ ne mbayum nawet moom mu ngi jàll. tey ñu ngi ci am Omar Diallo nekk koo xamante ni bu ñëwee ak présentation bi dina nekk lu am solo pour ñu xam laaj wi ñu war a waxtaane waaye incha allah defe naa danañ jël cuun. ci téléphone bi. waaye tam danañ jël Samba Ka defe naa. Samba Ba secrétaire municipal waaw secrétaire municipal ci téléphone bi liggéey fële ci mairie ba. danañ jël tam Alaaji DG Pakala Thiam.
bu ko defee incha allah ñu door a ubbi ligne bi ci 33 910. 15 80 incha allah rabbi. foofu ngeen di jaar kon Thierno asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Malick. ñu ngi nuyu ñëpp auditeurs yi ak auditrices yi safoo Lat FM 96.0. fii ci studio Philiba Diakhaté. ñëwati nañ ci émission bu mag bi mooy suqali sa gox. waxtu mi temb ñu ngi jàkkaarloog suñu gan mooy monsieur Oumar Diallo. nekk conseil agricole. toogal ñu fii ci commune bu Latmingué di ci liggéey bu mucc ayib rawatina mbéyum noor mi. macha allah noonu am na solo Omar asalaamaaleykum. waaleykum asalaam wa rahmatullah wa barakaatu. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. yal na yàlla na ko ziar ñu ngi nuyu ñëpp. di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen ay taxawee émission bi. di nuyu borom rajo bi. di nuyu jaraafu dëkk bi. di nuyu mboolem auditeurs Lat FM. macha allah. di sant yàlla bu baax a baax di bëgg trop ci teewaay bi nga xamante ne teew naa ko fi tey incha allah. macha allah noonu am na solo ñu sant la yow it ci déplacement bi ngir ñëw fii ci émission suqali sa gox tey nag ñu war a waxtaanee mbayum noor bi xam naa dañuy jot Mamadou Thioune xam naa ne buñ ko jotee mu defal ñu présentation gan gu ñu am bu ko defee nag nga door a ñëw nag waxtaan ak ñun ci mbayum noor bi ban importance la am waaye itam bu ñu juumlee itam ci sunu gëstu ministre bi yor wàllu mbay mi. yow la fii teg pour nga nekkal fii commune bu Latmingué nga ban liggéey moo lay xaar yooyu yëpp danañ ñëw ak yeneen i laaj yoo xamante ne bi itam askan bi itam danañ ko am boobaa ñoom it dañuy def 33 910 15 80 incha allah di jaajëfal soxna Astou Coulibaly moo nekk ci technique bi. Astoula Malien Seri Sadio. salaamaaleykum. salaam wa rahmatulah. Alaaji Mamadou Thioune. waaw sëñ bi Sall. moo chroniqueur. yaa ngi lay ziare. ñu ngi delloo ziar bu baax Thioune mbaa yaa ngi si jàmm. waa ñu ngi sant bu baax a baax a baax. alhamdulilah ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi déglu Lat FM 96.0. waaw sëñ bi Sall maa ngi lay nuyu di la ziara. di nuyu Thierno Hamidou Diop ak seen invité boobu ñuy wax Omar Diallo. dëgg la ñu lay fay. di nuyu directeur rajo bi. di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi yëpp. di leen gërëm di leen sant ci émission bi nga xam ne yéen a ngi koy def. saa su ne. macha allah. di yee askan wi. waaye di ci jaaree di wane borom xam-xam yi. macha allah. di beral nuyoo nag seen technicien boobu ngeen woote muy Omar Diallo nekk technicien ANCAR. ANCAR nekk kuréel bu mag boo xamante ni état du Sénégal moo ko mettre en place. pour mu jege askan wi. macha allah. di jàppale béykat bi wala boog dëkk kaw yi. communes yi la plupart communes rurales yi. mooy communes yi nekkee ci kaw bi. wala ANCAR di nekk. ñoom base fële tey fii ci région bi am base fële ca kawoon. macha allah. Omar Diallo boobu ngeen invité ñu xam ko bu baax mën a wax ci moom lu bëree bëri. macha allah. yéen ñi ko invité xëj na liggéey bi muy def ci biir commune bi moo tax sax ngeen ko invité ko. dëgg la. waaye ñun dañuy wax ne au delà de liggéey bi muy kii sax mun nañ cee wax. Omar Diallo dafa nekk technicien boo xamante ni bi mu ñëwee commune bu Latmingué léegi. fukki at yi teg na. fukki at yi teg na laa wax. macha allah. muy liggéey bu mucc ayib. liggéey boo xamante ni docteur Macoumba Diouf. li nga xam ne moom la yàlla nattoo tey mu jiite commune bii nii gërëm na liggéey bi bu baax a baax a baax a baax a baax. macha allah. man mii di wax ak yow. dama nekkoon ci kuréel bi ñuy wax CLCP muy cadre local de concertation des organisations de producteurs. mais kuréel bu mag boo xamante ni bépp kuréel bu nekk ci biir commune boobu kuréel boobu mooy sa ndey. Omar Diallo nekk ci biir kuréel gi ànd ak ñun. en tant que technicien. kuréel gi président bi Alsane Diaw la tuddoon góor gi Alsane Diaw xam naa ne boo bàyyee xel tuuti war nga ko xam mu ngi dëkkee fële ci ticket Kestanu. wax nga dëgg waaw. mu ñuy jàppale ñu yor fi ay programme yu mucc ayib yu bare nga xam ne day dimbale askan wi ci kaw. ANCAR am ci wàll bu mag a mag bu mu doon dox.
macha allah. moom Omar nag mu taxaw ci taxawaay bu am solo boo xamante ni ñun ñëpp gërëm nañ taxawaay bi sant nañ ko. macha allah. kooku tey boo ko invité ci biir Lat FM rajo bu mel ni Lat FM. invité nga ko askan wi yëpp. macha allah. ndax xam-xam rek moo ciy génn. ndax ñoom li ñuy seen liggéey dafa toll ci li ñuy wax appui et conseil. appui mooy jàppale conseil mooy xelal la. kooku moom ci loolu lay yëngu te ñu ñi nga xamante ni ñoo féetoo fii ci kaw gi. suñu sañoon ki ñuy dimbale dafay def appui ak conseil. dëgg la. te moom ci la féetee groupement jigéen ñi. ñiy def maraîchage ak ñiy def transformation moo baax ci ñoom. association ndaw ñi nga xam ne dañuy def ay tool yu noor ak i tool yu nawet moo baax ci ñoom. mairie bi nga xam ne am na ay programme de développement communautaire moo baax ci ñoom. donc moom liggéeyam dafa yaatu maanaam ci nit ki te la ngay yëngu ca la lay fekk di la appuyer di la conseil ca la ngay yëngu. ci misaal yow Sall boo defee toolu maraîchage. ci jamono bii may wax ak yow nii. dañu ko jiwee ba bañ koy récolter bu la neexee Omar Diallo boobu moo lay encadré. macha allah. mais à condition que yow nga jege ji ko dem séntu ji ko. woon ko ne am naa tool bu mel nangam ak nangam te bëggoon naa ci sa xalaat bëggoon naa ci sa jàppale. moom Omar loolu mooy liggéeyam. macha allah. encore une fois ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax. ci taxawaayam ci biir commune bi. waaye ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi ko seq ak groupement féminin yi surtout. nga xam ne njëriñu askan bi wala njëriñu jigéen yëpp ci groupement féminin yi la lal. macha allah. kon loolu mel noonu suñ ko amee. tey mu toog ci rajo bi. war a wax war a yeete. duñ def lu dul gërëm ko sant ko kon Omar ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant. macha allah. ñu ngi rafetlu bu baax a baax sa taxawaay ci biir commune bi. lii may wax ni nag lenn li sama kaddu la mais lenn kaddu docteur Macoumba Diouf la ndax. moom tuuti la laal ci nguuru Babacar Sadji. yal na yàlla jégal ko tuuti la ci laal. mais li ci def yëpp ak ñun ñii la ko liggéeyal. macha allah. daanaka bu ma ne 2013 la fi ñëw 2014 ba léegi mu ngi fii ci commune bi kon ku gën a xam commune bi yaakaar naa bariwul. macha allah yal na yàlla kon Omar ñu ngi lay gërëm di la sant. di la wax ne sa taxawaay rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax. rafetlu nañ encore une fois émission bi nga xam ne rajo daa ngi koy def di génnee borom xam-xam yi. macha allah. wala ñuy jaar gërëm directeur rajo bi. gërëm technicien yi mais gërëm la yow Sall. gërëm Thierno Amidou Diop. macha allah macha allah. sama sëriñ. daa ngi koy gërëm di ko sant. jërëjëf jërëjëf. di ko ziare lu bëree bëri. te Sall di la wax ne maa ngi xaar sama xaftaan bi ba léegi jotaguma ci. incha allah dina ñëw incha allah. mu baax ma jërëjëf. waaw jërëjëf ñu lay gërëm di la sant bu baax. ñu ngi lay fay ñu ngi leen di fay témoignage bi rek xam naa dañuy bàyyi xel émission bi ci kanam rek xam naa buñ ci juumee rek nga gàggante nu. incha allah. jërëjëf Thioune jërëjëf ñu ngi zone Thiawando yëpp. jërë ngeen jëf merci beaucoup. buñ la séddee nag nga sédd waa Latmingué. asalaamaaleykum. waaw incha allah. macha allah ñu sant ko. ñu gërëm ko sant ko. kon xam ne. kaddu yi mu wax fii rafet na lool. macha allah yal na may ñu dégg ak topp rek. kon Diallo xam naa Malick dañuy attaqué. waxtaan bi tuuti ñu doog a dugal Samb ba. baax na incha allah kon xam naa sama laaj bu njëkk rek dafay doon tey bu ñu doon defal présentation moom mooy kan. wàllu jaar-jaaram ba ak si fii tey. boo ñu doon présenté Omar yow yaay kan ci ñuy déglu loo ñuy wax. waaw man de dama di benn ndongo rek. bu mu fekk baax. macha allah Kaolack. boobu ak léegi nag mu ngi xaw a yàgg te ndax def naa juróom fukki at ak juróom yi teg na. xëy na bu nekkuloon lu ñuy yokk at bu retraite. heure bi waroon naa fekk retraité na. kon yàlla am na lu ma may tuuti ci wàllu fan donte ne kenn du ci doyal. ginnaaw gi ma jàngee foofu yi tamit ndax dama tombé ci jamono yoo xamante ne nit mënoon naa jàll lu dul nga am yenn lijaasa yi. moo tax lijaasa yi ma am lu weesu certificat lépp ay lijaasawu formation professionnelle la. macha allah waaw lu dul bu dul certificat li si des yëpp ay lijaasa professionnel la. parce que maa ngi
dalee sama njàngu mbéy ci benn école bu ndaw bu nekk Gandiaye ñu koy woowee CIH. dama jógee foofu ma dem Dakar dem def fa CAP ci benn école bi ñuy wax CFPS. Centre de formation professionnelle d'horticulture de Cambérène. ba ma paree CAP bi ma dugg ci dëkk bi comme def ñëpp di taaba. ba ma defee ñaari at ci ginnaaw gi ma delluwaat ci école bi ñëw jàngaat yokk sama njàng. am beneen diplôme boo xamante ne mook bac ñooy tolloo. muy BP. ci mbay. ba loolu amee ma dellu samay taaba parce que man daanaka def naa fukki at ak benn ci entrepreneuriat dama doon jël ay nit. di leen fay di liggéey. Dakar di entretenir ay tool di entretenir tamit ay jardin ay gazon ay yu bëri ci yeneen entreprise ak ci yeneen ambassade yi. ginnaaw gi nag ci laa jóge foofu ñëw dugg ANCAR fi ñuy wax te agence nationale de conseil agricole et rural ci laa def entretien yi def test yi ñu jël ma. ginnaaw bañ ma fi jëlee ma tàmbalee woon fale fi ñuy wax Kër Bakka. Ndofane ak Thiaré. ma def lu mot juróom benni at ba ci juróom-ñaari at. ñu jëlee ma foofu indi ma fii. ci ginnaaw gi tamit comme yàlla defoon na ma am toute expérience te nguur gi commencé woon na di valoriser expérience yi. ba ma valoriser ma expérience ci la ma permettre ma am licence. mu permettre ma mën a inscrire master 1. ma def sama master 1 am ko inscrire master 2 def sama master 2 am ko. en management et gestion de projet. daanaka li mooy jaar bi ak yeneen jàngi sew yi nga xamante ne def naa ko yoo xamante ne c'est en ligne. da ngay inscrire rek. am ay programme yooyu jàng. saa yoo jeexalee ñu am ay certificat ñu la ci jox. yooyu def naa ci yu bëri. ak yeneen ak yeneen daal. daanaka daal ba tey yu ñu toog nii daanaka mooy présentation bi ci nekk. macha allah waaw macha allah ci sa biir présentation boo xoolee mbiru mbay moo ëpp. li nga ci wax choix bi lan la yow yaa choisir mbay wala lu tax rek nga taamu mbay. waaw ba may def choix bi xëy na mun naa wax ne sax motivation bi nekku cawoon ca tàmbali ba. mais après daa ñëw. d'accord. waaw tàmbali ba dama waroon a jàng rek te aw moon fu may jàng ñu ne ma am na benn école buy def concours. ma daal di dem defi concours ba at mi. mais ginnaaw gi comme ni ko tubaab bi di waxee. ni ngay mosee lu am ñam. di nga dem ba ñam bi cafka gi doon leneen lu dul la mu doonoon ca tàmbali ba. l'appétit vient en mangeant noonu la demee. boole ci may doomi béykat yaroo ci mbéy màgg ci mbéy sama baay mbéy la xamoon ak napp. ak tuuti rëbb. waaw sama maam rëbbkat la woon. d'accord waaw. macha allah noonu am na solo léegi nag ñi jékki-jékki nga yëngu état jël la ci wàllu mbay. kon loolu kon ci sa xereñte fi tamit la bokk pour wane ne li nga jàngoon. fi mu ne yaa ngi koy tari. voilà. macha allah noonu am na solo sëñ Thierno. waaw xam naa Diallo dañuy xuus ci émission bi rek Diallo parfois dañuy wax ne Diallo ANCAR. lan mooy ANCAR ci wàllu déggin. comme ni ko monsieur le maire Thioune waxee sànq. ANCAR dafa di benn kuréel boo xamante ne béykat yi ñoo ko laajte woon. ca atam. muy CNCR bi muy wax noonu. ndax moom moo taxawaloon CLSOP yi. amoon benn contrat bu mu lijjanti woon moom diggante moom ak banque mondiale ñu ko wooyee PSAOP 1. ci biir PSAOP 1 boobu béykat yi wone woon na ñoom dañoo soxla kuréel boo xam daf leen di gunge di leen xelal. ci la nguuru PS jamono jooju PS la woon. nguuru Abdou Diouf la woon. en 97 ci lañ ko créé. créé agence bi ñuy wax la. conseil agricole et rural. maanaam kuréel boo xamante ne. dafay liggéey ci xelal ak gungeewu béykat yi. ci goxi goxaan yi. mooy rural bi. loolu moo taxoon ñu sosoon agence boobu. voilà daanaka lii mooy cosaan bi ci gàttal. mooy cosaan mais seen njaatige woon fii nag. ci gox goxaan yi CLSOP yi la woon. CLSOP yi moo nekkoon kuréelu béykat yi daje woon def benn kuréel bu mag ñu ko woowee CLSOP. boo demoon commune bu nekk amoon na fa président. président ba daanaka kuréel boobu nag moo nekkoon njaatige wu agent ANCAR yi.
waaw noonu la doon doxee. léegi di doxal ay programme yu bëri yi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon négocier ak yenn partenaires yi. waaw. macha allah gannaaw loolu ngeen toog fii ci commune bu Latmingué ngeen téye ci programme yi. waaw ba ma jógee Kër Bakka ñëw Latmingué fii fekk naa fi programme yu bëri indi naa fi ay programme yoo xamante ne yu ci bëri. mbéy moom ak bi la ci am na yoo xamante ne mbéyum naako la. ba fi mu toll nii sax tey am na ci boo xamante ne mu ngi koy déroulé fii yoo xam ne ci mbéyum naako la. waaye kooku moo ngay liggéey ci. noonu la béykatu naako bi di def. ba su béyee la mu béy du yàqu. ba su béyee la mu béy du late. ba su béyee la mu béy da ko mën a jaay. te du am yenn jafe-jafe. macha allah ñu koy wax produire pour vendre. mais du produire et vendre. maanaam produire et vendre day nekk ñaari activités yu wuute. yoo xamante ne da ngay béy ba noppi. doog a jublu ci njaay mi. mais bii. da ngay ut ku lay jëndal ba noppi doo ko commencé béy. am na nag. ay doxalin yoo xamante ne am na groupement boo xamante ne ñu ngi koy jotoon naa ko def ak groupement bu nekk Mamour Lo. def naa ko ak groupement mooy sopp xaadim bi nekk Mamour Lo. def naa ko aussi ak groupement bu nekk Cikat. ci tëti Bamba Sall. Bamba Sall waaw mooy Cikat Boy Ngel. waaw Cikat Boy Ngel jigéen ñi ne foofu. defal naa leen ko foofu ñoom kii seen. soxna si maa ngi fàtte turam. ñoom aussi dem nañ ba gis seen bopp. parce que liggéey booba. mooy ñoom Sophie Sène. xam naa mag suffision mais am beneen tur la dama fàtte tur bi xëy na dina ñëw ci kanam. liggéey boobu li ci am solo mooy. mbéyum naa ko. ginnaaw li nga xamante ne da koy yeesal ci dundu njël bi. dafay duufal poos yi tamit. te li ci ëpp dañuy gis ne. li nit ki di béy. li ci ëpp. bu antoo day ëpp sa soxla. kon jubluwaay bi nga xamante ne moo ci nekk. pour bu soxlaayee bu ëppee say soxla nga mun ko jaay la. comme da ngay jaay nag il faut que ka ngay jaay it. nga xam xalaatam ci li nga ko bëgg a jaay lu jiitu nga koy béy. dëgg la parce que bu fekkee xalaatam daa waroog sa xalaat yow te fekk yow béy nga ko ba noppi amoo foo ko yóbbu. mais boo amee xalaatam lu jiitu nga koy béy. loolu day tax nga jël xalaatam boole ko. li nga xamante ne moom ngay liggéey ba mun a dëppoog li nga xam ne moom la xalaat. macha allah ba soo paree rek dina ko mën a jënd moom parce que dina dëppoog li mu bëgg. macha allah loolu mooy taxawaay bi nga xamante ne. ñu ngi koy def mu di taxawaay boo xam ne daanaka ñëpp ko war a boole seen yëngatu. surtout bu fekkee ne sa yëngatu da ci jublu am xaalis. surtout voilà surtout. mooy. bu boobaa boo loolu pour nga def ko. dafay laaj étude de marché. da ngay dem ci marché bi. am na fiche boo xam ne moom ngay remplir. nga xool xeetu mbéyteef yi nga xamante ne. jàpp nga ne yii nga bëgg a béy. nga bind fiche. dem ci marché bi. boo demee ci marché bi. nga tànn ay jaaykat. de manière hasardeuse. jaaykat boo ñëw. nga xaw moom ci njëkk ak teraanga ndax mun na laa déglu bu la ne waaw. nga toog nga jël turam. jël numéro téléphone am. ne ko yow mbéyteef bi ngay jaay nii. kañ lay gën a nekk ci marché bi. mun na la weer sangam. weer sangam de mbéyteef bi day late. dafiy bëri lool. nga ne ko ñaata lay jar mun na la nangam jëlee fii jar heure boobu. nga ne ko kañ lay ñàkk ci marché bi mun na la weer sangam gii de kenn du fi gis kànja. nga ne ko ñaata lay jar heure boobu mun la heure boobu de dina jar nangam. yaa ngi dégg. nga ne ko yéen bu ñu leen di jaay kànja gi nuñ koy def ci ay saaku lañ koy def ci siwo lañ koy def nan lañ koy def ci ay mbuus lañ koy def. wala ay sachet mun la ñun de ay saaku 20 kilos ci lañ ñu koy indil. nga bind surtout. boo paree moom ci waxtaan googu nag nga ne ko mbaa su ma amee kànja ci waxtu bii su ma la ko indilee di nga ma ko nangoo jëndal mun na la waaw. wala déet. bu la nee waaw nga bind nee na waaw. nga jël numéro. nga xam ne genre enquête bu ndaw lay. genre enquête la te xamel commencé naa dugg sa digganteeg. moom waaw jaaykat bi. soo defee sa enquête ci mbéyteef yi nga xamante ne jàpp nga ne war na leen la mën a béy. nga dajale kayit yi indi ko. macha allah boo indee kayit ya. nga commencé bind. mbéyteef bi de nee nañu. janvier de ku ñor la janvier. dina jar. boobaa nga def sa li ñuy wax calendrier culturel. lu war a ñor janvier bu fekkee ñetti weer lay def doo ko commencé doom. nga arrière ñetti weer ci ginnaaw doog a ji. waaw.
waaw. bu fekkee ne pépinière bi day def ñaari weer. nga doog koo tutu bu boobaa nga arrière encore ñaari weer. pour pépinière bi. bu dee semi direct la mooy li nga xam ne du jaar pépinière da nga koy ji directement. boobu amul pépinière mais bu fekkee am pépinière. yooyu yëpp nga calculer ko daal di génne sa calendrier culturel. na man kat dem naa ci marché ba nee nañ ma janvier. ku fa indi tomate. bu dijj bi. day jaar doo am benn problème. kon comme dama ko bëgg a béy. ma arrière juróom benn weer ci ginnaaw ñaari weer yi di pépinière yi. yeneen ñeenti weer yi mu doon fi muy ñoree. nga def sa calendrier culturel. xam kañ ngay def sa pépinière xam kañ ngay tudd. xam kañ la war a ñoree it. xam li lay xaar ci marché bi. surtout. parce que balaa ngaa béy demoon nga laaj marché bi mu wax la. loolu mooy technique bi nga xamante ne bëgg nañu. képp koo xamante ne da ngay yëngatu ci wàllu mbéyum naa ko nga boole ko ci. macha allah te loolu boo xoolee boo ko ci boolee di nga am ñaar yëpp ndax bu ne da nga bay ba nawet jot yooyu nga continuer waat di liggéey ci foofu kon loolu bu message bi jàllee ba ñëpp comprendre ko yéen boobu ngeen am nga xam ne bu boobaa dana wàññi yenn jafe-jafe yi. trop sax. trop parce que li ci nekk. Fat Diouf xaw ma ndax mu mooy dégg. atam. dafa def benn calcul bu ndaw ndax dafa fekk ñoom Fat Diouf defal naa leen formation. mu am ci yëg-yëg. mu gis ci tool mu gis ñëpp def salade moom mu bañ a def salade. xaar ba salade jeex mu doog a def bosam. nee na ma tool ba réyul waaye lam ci génnee kenn xam ne mu tool. macha allah macha allah. ay ca mu ngi mel ni ñu ngi ak Samba ba ci téléphone bi salaamaaleykum. ok Samba ñu ngi ziar yaa ngi en direct ci Lat FM ñu bàyyi la nga ne ñoo mbokk yi déglu Suxali sa gox. waaw maa ngi leen di ziar bu baax. mooy dara ziar. di ziar waa Lat FM yëpp. ak waa commune bi nga xam ne ñu ngi teewlu Lat FM yëpp. macha di leen ziar bu baax. macha allah. di rafetlu émission bi bu baax a baax. ak foofu ngeen xam ne dalal ngeen ko muy Omar Diallo. ñu rafetlu. waaw allo waaw kon dem na acca mën nga continuer wala ma làmbaat ko. waaw. yéen a ngi gis. ndax liggéey xëy na kattan moo ko def ak wér-gu-yaram. waaye xaalis xel a koy lijjanti. ci lu wér. xel mooy lijjanti xaalis. loolu moom lu wér la. atam Fat Diouf loolu la def. ba mu ñëwee ca tool seen tool yaa ngi fi ci vallée bi. ci vallée bi nii waaw. xaaral Samba ñëwaat na waa bisimilah waa. waaw xam naa problème réseau la. wax nga dëgg waa. bon nuyu seen gan boobu nga xam ne mooy Omar Diallo. jërëjëf Ba. di rafetlu collaboration am ak commune bu Latmingué ak liggéey bi mu fiy def. di encore une fois di féddaliwaat suñu kóllëre ak moom parce que c'est quelqu'un boo xam ne. agent technique la. mais quelqu'un la boo xamante ne si dafay dem ba au delà li mu war a def yëpp. di ko liggéey ak commune bu Latmingué. donc bu toogee tey foofu. dafay baax aussi ñu seede ko. ñu wane ne c'est quelqu'un boo xam ne. disponibilité am weesu na moom li mu waroon a def ci commune bi. mais technique bi nga xamante ne si aussi def ñu koy apporter. di ñu ci conseiller ci li nga xam ne ci côté agriculture la. donc dafay apporter lu bëri ci li nga xam ne moom mooy cultivateurs yi nekk ci commune bi. mais au-delà de sax cultivateurs yi parce que yeneen aspects yi boo ko ci laajee ci li nga xamante ne si moom xam na ko ci. def ci intervenir def ci jàpp bu baax. incha allah donc def ci def aussi des orientations. macha allah kooku bu ñëwee ba toog foofu nekk tey gan. ci Lat FM bi nga xamante ne si ñu ngi rafetlu liggéey bi muy def ci commune bi. donc dafay baax ñu seede liggéey bi muy def. ànd ci aussi ak acteurs yi mu ci war a àndal yëpp. muy béykat yi. yi nga xam ne ñu ngi féete ci commune bu Latmingué yëpp. muy service bi nga xamante ne si aussi moom mu ngi koy représenté. muy service ANCAR. donc Omar. nit la ko nga xamante ne si nit ku nangu sonn ci li mu nekk la. macha allah. mais non seulement nangu ci sonn mais nangu ci aussi di ci joxe xam-xam bi mu ci am. donc moo tax ñun commune Latmingué dañu am chance u am quelqu'un boo xam ne ku mel ni moom. am ko ci li nga xam ne mooy domaine bi muy yëngu mais am ko ci nit ki mu doon. par rapport ak li nga xamante ne si commune bi soxla na ko. macha allah. donc ci kàddu yooyu rek ñu sant leen gërëm leen ci émission bi ngeen di def Thierno Hamidou. jërëjëf. ñu
rafetlu encore une fois li nga xamante ne si yéen a ngi koy fësal ci commune bi muy liggéey bi fii am. macha allah macha waaw allah parce que rajo aussi lii lay jëriñ. macha allah macha allah. lépp loo xamante ne si nit ñi ñu ngi koy def. te ñu war ko fësal commune bi yëpp xam ko ñi ci war a jàpp yëpp jàpp ci. donc ñu jàllale ko ci antenne bi pour ñëpp yëg ko. macha allah ñu woo képp koo xam ne si aussi mën nga ci jàpp mën nga ci indi sa xam-xam ak sa xelaat. ñu woowee la tey wooweeluñ la en tant que municipalité waaye dañ la woowee en tant que producteur. nan nga gisee Diallo ci conseil agricole yi mu leen di conseiller en tant que yéen ngeen nekk producteur yoo xamante ne da ngeen nekk ay c'est une première fii ci commune bu Latmingué yor ay tool yoo xamante ne macha allah. nan ngeen gisee taxawaayam ci seen wet. waaw boo taxawaayam mooy taxawaay bu am solo bi ma wax sànq rek. parce que en tant que producteur aussi li ñuy soxla mooy quelqu'un boo xam ne techniquement daf ñuy mun a apporter. ay xelaatam ñun bu ñu demee ba jaaxle ci ay mbir. muy li ñuy def parce que am na maîtrise boo xamante ne si xëy na ñun suñu njàng yeggul foofu ci li ñuy def. donc bu ñu demee ba jaaxle ci moom saa yuñ ko woowee dañu koy gis mu ñëw taxaw. te moom disponibilité am moom aajo woowul sax yow nga koy woo des fois moom moo lay bugg di soññu sax ci li ngay def. macha allah. waaw kon kooku boo ko amee yow sa wet. lim lay yokk mooy daf lay gën a motiver. bon daf lay yokk aussi courage gën la bëgguloo li ngay def. donc moo tax ñun bi ñu commencé exploiter ba léegi chaque fois bu ñu gëstoo dañu koy gis. mais dafay continuer sax di uti ay mbir yoo xamante ne si moom bu ci amee xam-xam du xaar sax yow nga woo ko moom moo lay bugti woo naan la defal lii. boo defoon lii de dana baax parce que lii gis naa ne réussir na fii mun na réussir fii lii ak lii ak lii. mais Samba dinañ ñëwaat ci benn question ñu gisoon Samba Ba béykatu mboq la woon mu jékki-jékki rek sànni ko def mbéyum dër lan nga gis ci diggante bi rendement bi moo wuute wala. mooy soppeeku wala mboq bi moo doxatul. bon xam naa ne maa ngi koy alterner sax. ba léegi ñu ngi béy mboq xëy na peut-être mboq mi nawet bi la ñuy am occasion pour di ko def te comme nawet bi dafa gàtt. moo tax temps bi ci def dafay bëri 9 mois yi dañuy jubluwaat ci beneen mbéy. muy mbéyum dër mi. donc dañuy def yeneen spéculation yi mais mboq mi nam bés bu nawet jotee. ñu ngi continuer di ko def ba léegi. mais yeneen mbéy yi aussi dañu gis ne rendement bi dafa am solo boo xam ne. te comme bëriwul ci zone bi aussi te ñun ñu nekk ñoo xam ne am nañ opportunité pour def ko. ñu am ci ñoo nga xam ne des conseils yu mel ni Diallo ñu ne ci commune bi. donc moo tax dañu sawar pour di ko def. macha allah. waaw dañu sawar di ko def parce que rendement bi vraiment am na solo lool. te bu ñu amee aussi tey lu ñuy conseiller jeunes yi. mooy ñu conseiller leen ñëpp ñu intéressé wu ci loolu nga xam ne mooy mbéyum noor. surtout loolu yow da ngay xëy sa bureau dégg naa ba wàccee sol sa kilote maillot Barça nga nekk di arrosé ndax loolu boo ko doon xelal askanu Latmingué ci rawatina ci ndaw ñi lan mooy différence bi. bon waaw loolu de différence bi mooy bureau yi moom dafa nekk mbir moo xamante ne si xëy na li ñu fi war a apporter. heure bi ñu ko war a def danañ ñëw fexe def ko. mais dafa am feneen foo xam ne fii aussi dañ fa war a apporter leneen. muy exploitation bi ñuy def xëy na peut-être duñ fa nekk tout le temps. am na ñu fay nekk mais yenn heures yi ñuy am wala yenn jours yi ñuy am te duñu def dara. peut-être dañuy dem foofu noonu. ñu continuer di def exploitation yooyu. parce que loolu dafa bokk ci ñun. xëy na si mbéy la ñu juddoo ci la ñu yaroo xëy na lii dafay fekk ne mbéy mu ñu amélioré la. macha allah mu am yeneen technique yoo xam ne bu ñu demee aussi dañu ciy gis suñu bopp. waaw moo tax dañu ci sawar lool sax. léegi Samba xam naa dañ lay bàyyi xam naa da nga nekk ci liggéey jamono yi ñu toll nii. waaye soo amee benn question boo ñuy laajal Diallo question bi lan lay doon. waaw question bi ma koy laaj mooy par rapport ak li nga xamante ne si mooy commune bi. parce que souvent ñu ci bëri li ñuy xaw a ragal. mooy da ngay gis koy wax nit ñi boo leen waxee exploitation fii ñi naan la xorom si. ñi naan la est-ce que bu ñu gasee lii est-ce que bu ñu defee lii. mais est-ce que tey am na spéculation yoo xam ne si malgré tey présence su xorom si. par exemple mun nañu wax comme Batansa comme leneen. loo xam ne si tey buñ ko béyoon malgré xorom si. dana mun a résister xorom si ba mun vraiment jaune surtout jaune Latmingué bi tey. ñu am possibilité di béy spéculation yooyu.
macha allah waaw parce que jàpp naa ne du ñàkk yoo nga xam ne si xëy na malgré xorom si mais buñ ko doon exploité ci yenn zone yi nga xam ne xorom si foofu la gën a bëree waa du ñàkk danañ continuer di ci am rendement macha allah mais du tere aussi danañ mun di def leneen ci tool yi baax na incha allah voilà donc loolu la amoon lu ma koy laaj ñu ngi lay jaajëfal bu baax di rafetlu sa intervention bu baax bi jërë ngeen jëf di nuyu waa mairie ba yëpp merci beaucoup jërë ngeen jëf jërëjëf Ba jërëjëf macha allah kon monsieur Diallo dégg nga question bi am na solo léegi nag fii mën nga dugal directement DG bu ko defee nga xam ne buñ peut-être dañu mën a ubbiwaale antenne bi incha allah mën nga dugalaale pakala question bi waaw léegi moom mu ñëwaale ci question bi waaw question bi Samba di laajte noonu question bi yombul mais li ci nekk xam nga mbir aussi doo ko yombal nit ñi ba ñu defee ne yomb na dëgg la waaye li ci nekk mooy ñaari matuwaay yu am solo ñoo ci nekk parce que souvent ñaari xorom yi daje ñoo gën a jafe lijjanti ko benn xorom bi daje ñaari xorom maanaam xorom bi ne ci suuf ak xorom bi ne ci ndox li ci parfois da ngay gis teen yoo xamante ne bu nawet bi doog a jeex nii teen yi dañuy neex mais ni ñuy gën a dem muy gën a muy gën a naqari ni ñuy gën a jege ni ñuy gën a xóot ci noor bi rek muy naqari loolu da ngay xam ne napp bi ci boppam moom moo nekk ci suuf soo xamante ne dafa am xorom dañ koy wàll ndox mi dañ ko wàll dafa rax dañ koy wàll yooyu souvent ku am tool bu mel noonu da ngay xam li nga mën a béy comme ni mu ko waxee am na mbéyteef yoo xamante ne ñoo gën a mën a muñ du ñu ne résistant mais toléré la ñuy wax ñoo koy gën a mën a muñ am na comme yan comme exemple comme li ñuy wax ni batañse lu mel ni tamaate lu mel ni kanja ñooy gën a mën a muñ xorom bi kay yeneen mbéyteef yi lu ci mel ni kaani yu mel ni kaane loolu mën naa dégg ñuy wax ne yu mel ni ay carottes yu mel ni ay suppame ak yooyu jaxatu ñooñu ñemewuñu xorom bi tuuti bon bu fekkee ne yàlla dina parce que am na taxawaay yoo xam ne nit ñaa ngi koy def pour xorom bi aussi mais du ay taxawaay yoo xamante ne ñun yomb na suñu man dañ koy filtrer parce que même bu ngeen di xoolee atam docteur moo ko may indi woon na fa ay américain pour ñu xool ñu xorom bi ndax bu ngeen di bàyyi xel tool bi nga xamante mooy toolu kër Ali Bassine bi daanaka xorom moo ko teree dox te ba léegi nit ñi mënuñoo trouver loolu tegal nit ñi de manière scientifique fi xorom bi bàyyi ko ak ni xorom bi assuré ba tey nit ñi xamuñ ko ndax tool bi dafa def ñaari at di normal bien vrai que nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore wàll boobu waa océanographe nee nañu nappe bi nga xamante ne moom moo ne ci biir ñu ko wax nappe maïstréen nee nañu lépp li nga xamante ne dafa wër suñu lan mee ngi ci lu ëpp dafa xorom léegi nag bi yeneen nappe intermédiaire yi ñoom mun nañoo am ndox mu neex kon léegi moo tax boo dee seet fii am na côté yooyu nekk nga amoon teen moo gën nga am forage teen waaw nga am teen au moins nga am ay ñetti teen ñeenti teen nga xamante ne bu bii ŋàccee nga dem ci bii bu ŋàccee nga dem ci bii pratiquement mooy gën a wóor que nga am forage parce que forage bi day gën a wàcc si suuf xam naa danga may baar ma fàttali mbokk ne yéen a ngi déglu seen émission Suqali sa gox 18h jot na ba tegal 21 minutes ñu ngi ci téléphone bi ak Mamadou Thiam salaamaaleykum maaleykum salaam Alaaji Mamadou Thiam Alaaji Malick Sall maa ngi lay nuyu borom cercle éducatif ak Suqali sa gox tamit waaw ak Suqali sa gox yow partenaire yaa nga ndax suba la bu sa télé bi di def direct bu 11h jotee ci cabinet Tawfekh TV pour ñu dab incha allah. incha allah rabbi soobee yàlla. ay ci ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi déglu. Alaaji Malick maa ngi nuyu auditeurs ak auditrices yi nga xam ne ñoom ñooy suivre actuellement la TFM. à travers seen émission bii ñu naan Suqali sa gox maa ngi nuyu yéen ñaar Thierno Hamidou Diop ak
yow moom El Hadj Malick Sall mais maa ngi nuyu sa invité bi. monsieur Omar Diallo. di nuyu technicien bi di nuyu ñi ñuy déglu biti réew aussi parce que rajo bi aussi gaa ngeen ko bàyyi xel bu baax biti réew ma ci tànn Lamine Diop di doomu Latmingué waaye nekk ca Paris la France. macha allah macha allah. ayca bisimilah tey ñu dalal Omar Diallo boo amoon kàddu yoo ci yëkkati yan kàddu lay doon. merci beaucoup El Hadj Malick dalal ngeen ku jar dalal parce que. su ñuy wax suqali sa gox. en tout cas muy émission foofu la ci rajo ba donc moom mooy branche. bi nga xam ne moom moo aajo ci lépp lu jëm ci développement gox bi donc sa rajo ba sampu. Latmingué wi. waaye fi nga xam ne rajo bi dafay émettre yëpp. yaa ngi koy dégg maa ngi tudd bitim réew mais maa ngi tudd sax ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy déglu à travers la région de Kaolack ak da ngay génn sax région bu Kaolack donc waa Ndingina waa Ndofane Forêt waa Ndofane Laguem. Kaffrine yu ni mel donc foofu ñu am ay auditeurs yu actif yoo xam ne dañuy woote ci rajo bi donc ça veut dire que. ñu ngi ñuy déglu mais ñu ngi bàyyi xel li ñu rajo bi di def mais partie développement bi nga xam ne rajo bi mu ngi koy véhiculer wax dëgg yàlla ñoom ñu ngi koy jot ba wax dëgg yàlla foofu la war a mën a suqaleku. à travers émission bi ak lépp luñ ciy wax. maintenant kooku ngeen invité nag tey di sama xarit d'abord parce que man sama mag la. ñun ñaar dañoo yàgg man ak moom donc ma doon jeune moom mu doon senior sama wet. donc ça veut dire que jàppale na ma ci lu bëri ci sama formation. waaye tamit ma seede liggéey bu mucc ayib boo xam ne da koy liggéey d'ailleurs c'est un cadre. suñu waxee cadre mooy koo xam ne dafa dynamique. suñu waxee cadre mooy koo xam ne dafa mun liggéeyam. suñu waxee cadre mooy koo xam ne dafa am expérience. suñu waxee ko am expérience mooy koo xam ne dajee na ak ay situation yu bëri ci àdduna. te particulièrement ci liggéeyam. waaye mu indi ci ay solution par rapport ak la gàllankooroon situation yooyu la. ba situation yi am réussite mu garde ci ay recettes yoo xam ne mun na koo wax nit kooku su ca jaaree. yàlla may ko mu am réussite ci boobule liggéeyam mu nit ku julliti. di nit ku am fulla ak fayda. donc ay tamit di nit ku fonk askan wi nga xam ne fa lay liggéeyee di nit ku am rigueur. Omar Diallo di ko am rigueur. di ko fonk xarit tamit man gis naa ko suy liggéey ndoor ak ay xaritam ni muy kase ak ni muy reyee waaye kas ji ak rajo na muy amee pédagogie ak na muy amee loo xam ne moom mooy doxal li nga xam ne moom mooy liggéey ba ñu bokk di ko discret aussi. c'est un homme très discret. un homme très administratif. lu mu xam su ko war a wax du ko wax. fu mu war a jaar fa lay jaar neexta xarit yàqu mbara mbokk yàqu. en tout cas fa lay jaar parce que liggéey bi moo ko laaj en fait su paree nag lu muy defar mu defar ko bref loolu moom mun naa koo tënk ci li ma xam ci kooku nga xam ne moom ngeen invité tey mu jëlee li nga xam ne moom moo di wàllu mbay point DA indi ko nag ci point bi nga xam ne moom la toll tey mais ànd ci ak ki nga xam ne moom mooy maire Latmingué docteur Macoumba Diouf parce que docteur Macoumba Diouf aussi dafa am politique agricole. dafa am loo xam ne moom la rëdd pour ayam ji ak yeneen ji di waaj a ñëw incha allah rabi. mu jaarale fa li nga xam ne moom moo di mbay mi fii ci commune bu Latmingué. loolu Omar daf ciy def xelam daf ciy def dooleem daf ciy def xelaatam. pour que mu mucc ay et actuellement su tolloo fi mu toll. ñax Omar xelu Omar ak xalaatu Omar Diallo moom ngeen invité. mu ngi ci donc vraiment chapeau aussi parce que réussite totale la nous on peut dire parce que am na man doon naa seen chauffeur ay weer yu bëri. donc mun naa ci témoigner en fait lu bëree bëri donc loolu daal xam naa ne mun naa ko waxagum ci kooku li nga xam ne moom ngeen invité El Hadj Malick Sall. macha allah parce que la kon xam naa ne sànq bi ñuy dégg bi ñuy def annonce bi moom la ñuy invité nga ne ku la biir ku nekk sa xarit te loolu ñu ngi mun a déggal la waaye ba tey jàpp nga ne yow nga nekkoon seen chauffeur ak ngeen dem ci ndax programme bi mu teg sànq di ko wax su nekkee ne bàyyi nga yaa ngi doon déglu mu ngi naan mbéy léegi dafa soppeeku. da ngay wuti commerce ki koy jënd ba pare nga doog a mun a ñëw béy ndax loolu yow xel lu mu mun a nangu la waaw wala déet. mais en fait c'est un professionnel qui parle.
maanaam professionnel mooy wax koo xam ne. loolu la jàng mooy wax man communication laa jàng en fait. donc c'est sûr que. noonu mu ko waxee schéma boobu mu ko tegee. man dana ma soxla en tout cas dans le cadre de la communication man danaa ci def sax sama laaj en tout cas ci côté boobu. mais daal Thierno bi yoo xam ne. c'est un expert que tu as invité aujourd'hui maanaam expert nga invité tey. macha allah moom moo xam ni àdduna di doxee. moom moo xam yan contexte en tout cas moo nekk actuellement en vigueur. mais moom moo xam aussi yan maanaam yan doxalin ak yan jëfin lañ war a làmboo pour adapté wu ak contexte boobu la nga xam ne moom moo xew léegi ca naam bi yaa ngi koy dégg léegi-léeg dañ naan la léegi njaboot gi njabootu kanaara la dañ lay jiitu nga topp leen en fait c'est parce que jamono moo toll foofu moom it su la joxee schéma boobu la c'est parce que jamono en fait moo toll foofu bu ñëboon ñu xam ne que même agriculture dafa am dafa ëmb au niveau mondial. ci def ay décisions yoo xam ne c'est des décisions mondiales yoo xam ne. économie daf ci influer. état yi seen doxalin daf ci am influence. ba ci climat bi sax seen doxalin daf ci am influence donc nga xam ne. la woon agriculture. fukki at ci ginnaaw du agriculture ren. bu ko doon soo moytul déwén incha allah ren moo tax capacité d'adaptation boobu ñu mun cee ànd en fait ñu mun ko wóolu parce que ñoom xalaat nañu loo xam ne bañ ko xalaatee démb. biñ ko appliqué dox na kon suñu xalaatee li tey donc ñun dañ ci ànd ak. kon xam naa ne foofu ngay duut sa baaraam rek ñu bàyyi ko moom mu continuer question bi. après ñu jaajëfal la bu baax a baax ci sa intervention bu rafet. merci beaucoup Thierno Hamidou maa ngi rek laaj kooku la nga xam ne moom moo di seen invité bi tey encore une fois plus ma leen di féliciter ci choix bi man maa def bande annonce numérique bi en fait affiche bi maa ko liggéey. mais ni ma ci sawaree dafa ëpp Thierno Hamidou nee naa la jox nga ma joxati ma sant nga ma sant ak si mais bii nga ma sant moo gën a neex. macha allah te jàpp ngeen jën bu mag tey macha allah. yàlla xeet dolli mais. L'expert man dama doon laaj rek lu tax en tout cas à la base mbay mi jeunes yi maanaam joxatuñ ko benn solo si en tout cas ci région bu Kaolack et particulièrement commune bu Latmingué. macha allah ñun jàpp nañu ne nit ñi mbala xale yi dañuy préférer bàyyi fi seen suuf maam bàyyi fi suuf si ñu am. dem exode rural Kaolack mbala ñu jàll ba Dakar léeg-léeg sax immigration. roofu leen ñu jàll Espagne wala ñu jàll Amérique ak yu ni mel. donc ana ban stratégie la ñu war a mën a teg pour fixer jeunes yi. à travers l'agriculture ñu mën a toog seen dëkk. bay seen dëkk réussir seen dëkk dundee seen dëkk investir seen dëkk mais wane tamit ne mbay nit war na cee mën a sukkandiku ba doon ci. borom barke. donc ana ban stratégie la ñu war a mun a teg fii ci commune bu Latmingué ba loolu am. macha allah kon xam naa donc maa ngi leen di santaat beneen yoon kon di leen gërëm ci li ngeen ma boole ci émission bi di nuyuwaat seen invité di ko ndokkal di ndokkale ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu bàyyi nopp ñëpp di ñaan yàlla. lépp loo xam ne tënk ngeen ko ci émission yii rawatina bii nga xam ne dafa am solo loolu amal ma solo man personnellement. yàlla dugal ko ci nopp doomu aadama yi ñu jëfee ko ba Latmingué suqale ko. jërëjëf Thiam ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax Malick. merci beaucoup Thierno Hamidou et félicitations encore une fois de plus. merci beaucoup Alaaji Mamadou Thiam la grand DG ñu sant ko gërëm ko kon yéen tamit da ngeen mën a def 33 ñu jéggul leen nag jël nañ ci seen heure bi yéen auditeurs yi waaye incha allah ku ñëw rek mën na gàttal. ci 33 910 15 80 boo amee laaj rek nga andi ko Seydina Omar dégg nga Pakala nee na lan moo tax ci sa jàngat commune bu Latmingué ak Saloum ci jëm boppam maanaam mbay mi des nañ ko jox solo si yow pour yow loolu lan moo ko waral. waaw Pakala laaj na laaj bu am solo laaj bi nag defe naa ne loolu mooy suñu liggéey maanaam su ma sañoon ma ne laajam boobu noonu. mooy suñu problème numéro 1 ñun. waaye problème bu dul teewalee da ngay ut sabab yi ko jur. maanaam yan sabab ñoo jur problème bi. peut-être sabab bi nga xamante ne xëy na mën nañoo wax ne bokk na ci. mooy ni maam yi daan liggéeyee boo ko bëggee liggéeyloo gune yi tey gi rek. day jafe nga ñàkk leen.
baal ma fàttali numéro bi mën ngeen woote ci 33 910 15 80 33 910 15 80 képp ko dugg rek incha allah bii ñu jël la soo amee laaj surtout mu jëm ci mbirum mbayum noor boo wootee rek incha allah sunu gan Omar Diallo dina la ci ñëwal indi la ci ay leeral salaamaaleykum. maa ngi sant yàlla ba noo tudd fay wootee. allo. allo salaamaaleykum. voilà. kon mu ngi noonu amatu retour kon def leen 77 252 75 53 77 252 75 53 77 252 75 53 kon jaar leen foofu bu ko defee da ngeen am retour incha allah rabbi bisimilah Seydina Omar. voilà loolu la ñuy wax ci suñu jargon maanaam installer la motivation. surtout parce que nit ki bu motivé wul rek. mënul def dara. macha allah lii war a motiver loo nit ki aussi. dafa nekk. ay xibaar la. yoo xam ne da nga ko koy jox. na ko léegi lii boo ko defee mën nga ci am lii. mais ay modèle la aussi yoo koy won. ay ñu mel ni ay ñoom Samba Ba c'est des modèles yoo xam dañ koy présenté xale yi. ay ñu mel ni ay Mamour Diagouraga ay modèles lañ yoo xam dañ leen di présenté xale yi. pour que ñu xool xam ne. ñii kat ay xale lañ ni ñun. pourtant ñu ngi réussir lii kon ñun war nañ ko mën a réussir. dëgg la 77 ngeen di woote 252 75 53. kon 77 la 252 75 53 ku fa woote rek incha allah dinañ la dugal ci émission bi bisimilah waa. yaa ngi gis. yu mel noonu la ñuy utiliser. mais bien vrai que nag il faut que nguur gi téye bokk ci. parce que jumtukaay yi nga xamante moom la ñuy béyee il faut que nguur gi liggéey pour ñu moderniser. parce que li maam yi daan liggéey koŋ-koŋ ak ŋoosi ba léegi. boo ko bëggee liggéey loolu nitu tey. du sotti. ña cay nangoo dem du ñu bëri. ci lu wér. mais bés bu ñu demee ba am jumtukaay yi nga xamante ne. liggéey bi dafay gën a oyof. ñu bëri dañ ciy sawar. soxlatuloo mbooloo pour béy. ay hectares benn nit mun naa béy ay hectares yu bëri parce que jumtukaay bi moo ko may. moo ko may bu boobaa ñu bëri dinañ ñëw. ma jël auditeur bi. la dem salaamaaleykum. waaleykum asalaam. sama sëriñ. Ndofane Foore Alaaji Sadio. ma ngi naa la day suma sëriñ di la ziar. ñu ngi lay fay bu baax a baax tubaarkalla wàññi rajo bi. waaw maa ngi siyaar suma surga bi bu baax a baax. ndeysaan mu ngi lay dégg bu baax a baax Sow. Amadou Diop. patron Sadio. Amadou Diop su ma naa fi jur jàng koy lekk si àll bi de. dinaa ñëw bàcc si man ak Astu. déet Astu maam bàyyi ko foofu bàyyi ko fa. kon de nag yi dinañ ko ruut. waaw Astu maam du pour bàcc maam Astu pour togg la. ndax bu ñëwul moom man duma ñëw. waaw yow danaa la génnee si rajo bi yow danga ma bugg a suufu yow. Mbadou. waaw ñoo ngi siyaar Seydina Omar Diallo. Astu moo nekk ci technique bi dégg nga. waaw siyaar naa ko bëggee naa ko. macha allah mu ngi lay léegi nag suma sëriñ. waaw. bu émission bi jeexee rek tiyel ma si loxom. waaw. ba nga yóbbul ma ko si meer Tara. incha allah. Amadou Diop wóolu ma ko dara parce que jamono yi timis day waaj a jot man na ko yoxoosu. baax na bu mu fere dinaa ko yóbbu. incha allah. jërëjëf bisimilah jërëjëf Sadio. waaw ñu ngi rafetlu waxtaan bu baax a baax. jërëjëf Sow. jamono bu nekk rek ñu ngi si am njàngat. alhamdulilah. waaw comme si wàllu ndër bi nag tey ngeen ñëw muy mbéyam noor bi. waaw. man lu may ñaan Seydina Omar Diallo moomu. comme yàlla dogal na moom am na si expérience am na si xelt bu baax a baax. na gën a jàppale ñi nga xamante ni dañuy yëngu si mbéyam noor mi muy wàllu gerte gi ak mboq bi. pour gerte gi mboq bi waaw. waaw mu gën a yaatu Siin Saalum parce que boo gisee ma wax ko su ma Malick. ñun jamono yi dañ commencé toujours rek bi commencé bay gerte noor. ndeysaan. ak mboq noor. ndeysaan. te gëj naa ko si Seexu Tijaan. benn hectare toolu gerte noor. moo man ñetti hectare toolu nawet. am na lu ma si dégg. am na lu ko si gis. bokk bi c'est la même chose. incha allah. bokk bi jamono yi bu ñoree fii nii toll nii am na ñoo xamante nii ne jël seen mbokk ba pare. macha allah. bu ñoree juróomi gub yi wala juróom benn gub yi 1000 francs lañ koy jaayee. waaw kon de baax na. gerte bi bu ñoree potu ndatt bi ñu ngi koy jaayee 1000 francs. c'est bon. kilo bi 600 francs. daaw am na ku ko fi def benn hectare.
sol na ci juróom fukki saako yu ñu baras. macha allah kon gisoon na ci boppam ban laaj nga am nag léegi booy jox Omar Diallo. ban laaj laa koy laaj. waaw. non man daanaka awma lu ma koy laaj. boobu rek contribution la. waaw boobu man daal loolu daal laa koy ñaan rek mu gën a leeralal askan bi côté boobu. ñu xam ne mbéyam ndox mi amul lu ko gën. baax na incha te allah moo ëpp rendement mbéyam nawet bi. jërëjëf jërë ngeen jëf. jërëjëf Sow macha allah ñu sant ko gërëm ko bu baax a baax Lat FM salaamaaleykum. waaw kooku dem na mën na defaat 77 252 75 53 77 252 75 53 xam naa am na ku nekk ci ligne bi Lat FM salaamaaleykum. allo. allo oui baal ñu wàññi rajo bi. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah Loum. waaw. ça va. alhamdulilah. kontaanati naa. jërëjëf Loum. yéen a ngi ci sama tool bi di béy rek waaye bu leen ma yàqal de xam nga en tout cas li ngeen di woo ñi ngeen di woo de ñu ngi béy de. def ma lu ñuy def rafetal ko de. waaw alhamdulilah. billaay wallaay yéen seen teen yi ak ki ngeen di oo. waaw. yéen a njëkk a nekk acteur de développement bi yéen waa suqali sa gox. ñun ci suñu yéen bopp ñooñu. kon nag war nañoo invité suñu bopp gaaw. deuxièmement. xam ngeen ñi ngeen di invité. gisoo Diallo moomu. Diallo ku am xam-xam la. macha allah. ku am xam-xam ba nag du ragal. parce que ragal boo gis rek tubaab dafa ne la peur n'est faite que de l'ignorance maanaam ñàkk a xam mooy di tudd ragal. ndeysaan. ragal am moytu nag dafa xaw a jege. xam di moytu parce que xam nga li ngay moytu li muy juri. bokkul ak ragal. ragal mooy ñàkk a xam. te kooku xam na. maa koy suivre toujours. waxuma ci émission yi boo rajo xaaju laab. ci dama collaboré moom parce que presque ñoo bokk itinéraire ñoo bokk liggéey. ñoo bokk li ñuy sant ci àddina. macha allah. xam na ko xam naa ko. xam na ko laa xam naa ko. dëgg la bisimilah waaw. li am solo mooy yal na ko yàlla may nit ñi muy wax ak am dégg ak topp. amiin amiin amiin. loolu wax naa leen di rajo bi wax ko. waaye ni ñu waxal rek. mooy problème bi. macha allah macha allah. mooy problème bi milieu bi mu ne. nit mbëri développement yëpp jaar nañ fi. mais fii dafa tuul développement. milieu bi moo tuul développement su fekkoon ne par exemple tool la. toolu kàcc la ak xeer ak ay ban. pour nit mënu fee def dara. mais nag. ñaanal ko yàlla ma découragé benn argent. macha allah incha allah jërëjëf Loum. parce que moom ci boppam. damay joxe benn aperçu bu ndaw ngeen baal ma rek. c'est-à-dire moom dama woote bu yàgg mais maa ngi doog a jot. c'est-à-dire moom ci boppam. li may wax xam na ko agent de développement. moom maanaam échec li ñu naan échec. pour moom du échec. buntu maanaam réussite la maanaam day gën a fippuwaat rien que pour attaquer problème boobu. moom ci la ne ci milieu bii. macha allah. waaye yal na ko yàlla jàppale. amiin yaa rabbal amiin. ñoom it yal nañu am dégg ak topp. amiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin Loum yow. war nañ ko bu baax a baax. yàlla yàgg parce que la wax na lépp laaj na problème bi yëpp naka la mais moom itamit wax na. macha allah motivation boobu gis nga li mu wax daal ci résumé daal mooy compte exploitation bi muy wax. soo buggee dugg xamal na nga cay duggee la nga cay dépensé ñan nga koy defee ak ñan nga koy defee. ak lan soo ci amee lii nga ci am ndax am na bénéfice amul bénéfice nga doog cee dugg. macha te le allah compte exploitation moom def na ko mu leer nañ wax na ko jolof. macha allah jërëjëf Loum. waaye yal na ko yàlla jàppale. amiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin amiin jërëjëf Loum jërëjëf. macha allah ñu sant ko ba gërëm ko am na ko nekkaat ci ligne bi Lat FM salaamaaleykum. maaleykum salaam El Hadj. Alhaaji Mbanjaxaan. waa ji la nekk yéen a ngi jàmm. ñu ngi am jàmm ba alhamdulilah. ah mais vraiment seen wax yi moom dafa xaw a dugalante clip bi quoi. dëgg la kay dëgg la kay. mais vraiment am na solo. macha allah. ñu ngi nuyu seen Loum vraiment macha allah. góor gu am xam-xam. dëgg la. dama ko daan expliqué ni ko réew mi dafa àgg foo xamante ni tey képp ku bëgg a defar yaay am problème. ndeysaan. jubanti la ñuy wax waaye gars yi dañuy dëggal di dëggal gars yi nag ñu leen di jàppale ci dëggal yi. kon affaire bi. ca départ bi la. xam nga El Hadj Siam El Hadj dafa dugg maa ngi koy dégg Pakala. waaw. xam nga Pakala c'est un fonctionnaire. waaw. maanaam il fonctionne pour quelqu'un.
waaye léegi tey El Hadj boo tijjoo tey benn lycée di ko démissionnaire ma fay la double de son salaire. est-ce que du démissionnaire. ok. Sénégal nag ay fonctionnaires la ñuy créé. xam nga alxuraan boo xoolee alxuraan yàlla ci waxoon mu wax. créé leen maanaam ay investisseurs. léegi yow fu ñu toll tey boo xoolee tey Sénégal maanaam aussi du ñu jàngal nit ki. lu mu ci boppam ni ñu koy mooñee. waaw ak ni ñu koy aaralee ni ñu koy tayee. di ko jàngal de. moom xoolal matière première rek. bu ko defee nga jël yow loo xalaatoo ji lu jaay rek. macha allah te xoolal El Hadj. kaay ma xamal la tey di loxolam réew. waaw sàmm napp ak mbay. ressource nag yeneen ressources yëpp nit ñi koy liggéey te bu ñu lekkul dañuy dee. kon fi ñu mën a nekkee ci sàmm geeg napp geeg mbay mi. léegi nag xam nga li problème bi système bi. waaw moo nekk système boo xamante ni daf lay découragé loo ci li nga xamante ni moo lay jëme kanam. gis nga boo gisee xam nga dañu ne la gestion des affaires de la cité mooy politique. maanaam gérer les affaires de la cité. mais ki lay lebal naan la fi koy dugal la ak fii ngay bàyyi. te boo xoolee gis nga opérateur yi il n'est rien dama mel ni que yow El Hadj. waaw yow mu yor sam xel day jox ko bañ a xaan sa déedéet ko dem jaay. mu leer ko ne fu mu toll bu koy jaay ci lay am dara. opérateur na la ñuy def dañuy leb. waaw banque bi bu ko defee dem jaay am lu ñu am ñu wut ay agrément. waaye léegi yow bu waa ji jógee bitim réew ñëw jaay la xar bi directement nag comme fi bañ a xaan jëm. problème bi mooy. dañu ne compétition même boo xoolee tubaab bi compétition. toujours xam nga léegi li ñu mënul dara maanaam yàlla xam nga tey yàlla dafa def nit. duñu jël poids lourd poids léger boole leen de. macha allah. xam nga duñu jël poids lourd poids léger boole leen. waaw poids lourd poids léger semi lourd semi léger. léegi nag xaalis yow yaa ko defar yow mi nit. mais comment ça fait que léegi nga bëgg a jël tey gii jox ko des CFA. jërëjëf yow nga am droit ci euro pare nga bëgg a taxaw ñu compétir. macha allah kon mooy fonctionnaire yi rek léegi yow daf lay lem te yow xaalis ngi wut. te mu gën a duune fa ngay dem yow da ngay jaay li jënti woo si usine li jënti woo dara tam dañuy nekk fi ñoo doon gérer usines yi bañ demee ci ñu bàyyi ak suñu usines yi ba pare la financé naa la bëgg dugg ci usines yi fa ngay mën la sa bopp du la sa bopp financé fa ngay caaxaan yeeg foyi daal moom ci la ñu financé jërëjëf kontaan nañ baax macha allah kooku may Mbadjakar xam naa coonaan Mbadjakar moom bés bu ñëwee dina neex lool ñëwee dina neex xam naa kon auditeur dañuy xaw a téye déegum téléphone bi bu ko defee sunu gan mën a ñëw ndax daa mel ni 19h moins 16 te benn question ñëwagul ci bàyyi ko ci téléphone bi te du ñàkk laaju mbedd mi mu ngi foofu noonu incha allah bu ñu demee ba 55 dinañ ubbiwaat téléphone bi jël ñaari auditeurs incha allah rabbi ay ca Thierno Amidou laaju mbedd mi. waaw ba tey Diallo dañuy continuer fii Sadio daanele nee na moom jàpp na ne mbéyum noor bi war nañ ci mun a boole mboq bi ak gerte gi ndax loolu mun a nekk la. waaw ñu ngi nuyu di ñaanal yàlla suñu góor gi lum yàggal ko fi amiin te wëral ko amiin waaw góor gu vraiment li mu wax loolu la daf may jox ay xibaar yu bari ci li passé ndeysaan waaw loolu jàmbaar la lu am solo dëgg bu ñu ne mbéyum noor kii ci génnee ab mbéy kooku moo am problème ku ci génnee benn matière waaw ku ci génnee benn mbéyteef rek yooyu am problème mais bu ñu ne mbéyum noor lépp luy mbéyteef mën nañ ko béy ok rawatina comme ni ko sëñ bi waxee léegi wax na dëgg mbéyum noor li mu mënee mbéyum nawet du ndànk yooyu boo ko waxee Saalum moom. waaw non du ko xalaat sax. waaw loolu nag mu ngi commencé deñ parce que kii wax ni Saalum la. te la mu wax ni da koo gis. te Saalum gi la ko gisee. te dogguma la waaye itam ñi nga xam ne ñu ngi jógee ko fii di def immigré bu ñu àggee itam ci tool yi lañ jëm. tool yi lañ jëm. te bu ñu ñëwee dinañ xam ne lañ fi yore sax ndekete amu fa. wallaay ndeysaan. kon moo tax programme état bi nga xamante ne day wax day bëgg a def transfert ndox mi. maanaam jëlee ndox mi. fi mu neexee te bëri fa. fexe koo indi fi nga xam ne newu fa. te loolu rek mooy. loolu defe naa ne loolu moom bés bu demee ba sotti. suñu coow lu bëri dina wàññeeku. parce que dootoo nekkati di gas teen wala di gas forage. mais branchement rek lay doon. branchement comme ni ñuy branché robinet yi rek. ni ñuy branché robinet rek lay doon. macha allah ma fàttali mbokk ne yéen a ngi ci seen émission Suqali sa gox ñi nga am Omar Diallo ci yore nekk fële ca ANCAR ñu waxtaanee importance bi nga xamante ne bi mbayum dër mi am na ko solo. ñu gën koo xamee ci Diallo ANCAR ñu gën koo xamee ci Diallo ANCAR macha allah noonu am na solo. kon yéen tamit écoutez Lat FM 96.0. macha allah di jaajëfal soxna Astou Coulibaly ci technique bi. kon danañ mën a wéy incha allah ba 50 jotee rek da ngeen mën a def 77 252 75 53 léegi nag bu boobaa mbayum noor wala mbayum dër comme ni ñu koy waxee yëpp lan lay borom di soxla yoo xamante ne bi yu mënul ñàkk la. mbayum noor li mënta ñàkk. mooy tool. lu mënta ñàkk. place waaw. xaqan ñu aar ko boole ci. ndax noor nga koy def. mooy ñàkk bi. ñàkk mënta ñàkk. nga am ndox mu neex.
mu sakkan mënta ñàkk daanaka ñett yi fu mu motee rek borom lu mu bëgg a béy li na mën na ko béy ndox place ak lu ko ñàkk lu ko aar kon du aajoo engrais wala yenn engrais yi yooyu mënta nekk limite parce que ñun am nañu ay xeetu engrais yoo xam ne ba léegi jëfandikoo wuñ mu ngi fii ak ñun suñu sën yi ngay romb fii te même tos bi sax léegi nit ñaa ngi koy defar di ko jaay ci ay njëg yu yomb ba ci lañ ménge bi sax léegi am na usine boo xamante dafay defar tos maa ngi fële alabe muy compost bi di ko def ci ay saak di la ko jaay te benn saaku compost bi ne boo ko def ci planche bu 10 mètres carrés daanaka da koy doy bu dee suuf si nga yore salañ la dina ko dooleel ba mu mën a téye ndox mi. te prix bi yomb na ba def naa 5000 francs la. nga am de amatewu ko sax yenn saa yi. kon jafewul. déedéet jafewul. yow nga nekk conseiller agricole. ñu gis jamono yi Latmingué commune bu Latmingué foo toll yaa ngi gis grillage yu vide. yoo xam ne xëdd nañ ko ñag nañ ko waaye dara doo ko fa gis. mu commencé si bari yool beneen méthode bi nga gis mbéyum noor bi am na ñoo xam ne commencé nañ ci bàyyi seen xel. ci ñaari kii yooyu noonu. ci communication bi moo manqué wala nit ñi seen pas-pas moo des. pas-pas bi la rek du leneen. xam nga nit yu ci bëri dañuy toppandoo. Thierno Amidou teg na ab kuppati. nga romb ci marché bu gis naa Thierno yoroon kuppati yu mel ni nga jënd teg. xaaral ma def ni moom. ñaari fan nga koy sol ñetteel fan nga sànni ko ci. xamoo ko tàmmoo ko. te du sa jubluwaay it. loolu mooy problème bi. léegi nag. jamono amoon na. jaraafu dëkk bi doon defal nit ñi ay tool. mu mel ni genre wujjee ci yëf yi. ay ca mbokk yi da ngeen mën a ñëwaat ci 77 252. ku jóg ne defal ma tool ku jóg 75 53. mu defal ñëpp tool. waaye gis nga tool yi si man yu mel ni yow soo ko yaa koy wax. ok est-ce que en tant que conseil agricole. jamono yi ñuy def ne est-ce que agricole di nga tëb rek gis nit def tool rek nga ne man damay tef tool te toppal waaw xam nga te nga romb ñoo xam ne ñu ngi motivé wu di góori dëkk man maag jaraaf mënuñu doon benn ndax jaraaf daa njaboote ñëpp jàpp ne daa war a tëddee njaaxaanaay xëy na loolu la man na ku ñëw ci man na ma toolu naa ko laa bëgg ni mën na su ma la waxee at mi ñii ñëw ci man na ma toolu naa ko laa bëgg ku ci ne boo ñëwee doota dellu si waat ndax boo ñëwee ñett yi ma leen wax nii moom laa lay wax. boo ñëwee man la ndax am nga tool nga ne ma wax ma ne ko ndax ñag nga ko ñagaguma ko mbaa am nga ndox amaguma ndox ma ne ko demal ba lijjanti ñaar yooyu. su ñëwee du dellu si waat. bu demee du dellu si waat. ayca yéen ñuy déglu bi ngeen amee laaj mën ngeen def 77 252 75 53 ki nga xamante ne bi duggoon na. na bàyyi ñi nga xamante ne bii duggagul te am laaj bu ko defee ñu ñëw dina doon lu am solo ndax du ñàkk am na kuy déglu doon buuxante jotul kon bu ñëwee ak laajam te ku ñëw gàttal ndax liy des ci minute yi dootul bëri dina am solo 77 le 252 75 53 77 252 75 53 ci ngeen di ko jotee bi bismillah. léegi buntu boobu aussi. li ma ci bëgg a dénkaane rek. nit ñi bàyyi ko xel mooy. sa ndox ni mu toll na nga fexe sa mbéyteef bu mu ko weesu. parce que boo jiyee loo xam ne mënoo ko tooyal. loola day yàqu dong. d'accord. da nga góorgóorlu sa ndox ni mu toll na sa mbéyteef toll noonu. te booy béy aussi comme suñu vallée bi nga xamante ne ñu bëri ñoo fay béy. ñuy bañ di defandoo ñoom yëpp. mel na mbéyteef bi. wala bu ñu demee ba di ko defit naka ne ku di def lu yem. parce que bu jëpp defee lenn li. moo saaroo. waaw day mën naa ëpp doole. mënta ñàkk fu mu la te. mais na ci kenn ku ci def lu yem. donte ne xam naa ne aussi la ñuy def ci tool yi lu bëri ci kër yi lay dellu. mais lay war a ñëw ci marché bi tamit. bu ëppee marché bi. daanaka day yàqu rek. léegi da ngay dégg léegoo-léeg courant la mbayum nawet bi li nawet bi di génnee mooy gën a neex par rapport ak mbayum noor bi loolu nit ñi koy wax wala dafa nekk ci xel yi ba tax loolu bu ñëwee nit ki loolu lay gis wala réalité loolu dafa am lu ko war ci cafka gi. waaw ci cafka gi. waaw li ci ëpp mooy mbayum nawet bi. dafay màndi ci ndox. loolu am na ci. am na ñoo xam ne mbéyum noor bi tamit nañuy jëfandikoo engrais gi baaxul dañuy jël xëpp ko ci. d'accord te dafa am yoon. dafa am yoon. loo gis rek. dafa am dose. d'accord. même garab bi la pharmacien bi di bindal na la naanal ñaari per suba ñaari per ngoon. boo dajalee garab gi naan ko ci benn suba gi boo moytul ngoon lay fekk. dëgg la kay.
parce que dose ba nga bàyyi. kon loo gis daa am dose. lu ci ëpp lu mel noonu moo koy indi. waaw. aywa mën ngeen woote ci 77 252 75 53 Thierno Amadou balaa ngaa ñëw ak question. sa commentaire ndax 19h ko tere si juróom-ñaari simili la ana say commentaire lan lay doon. incha allah commentaire bi de daanaka wërngal na képp. ndax ñi fi jaar yëpp def nañ synthèse bi. ba tënk kaddu yi. lépp njëriñ lay doon. ndax docteur Diallo mi. nga xam ne tey daf fi toogaay dimbalee ñu nun naka la ñu mën a béyee. benn palang bu réussir ko. mu méngoog suñuy doole fi mu toll ndax foog naa waxtaan bi loolu lay jàngale. ñu jàpp ne mbéyum Latmingué mbéyum noor nit ñi dañ ko xaw a sàggane. waaye autour ñu ngi gis tuuti ñoo xam ne ñu ngi jël seen volonté bopp. kenn dimbalewu leen ñooy dem ci vallée ba ñag seen i ñag. yor jënd seen moto pompe branché ko ci ndox mi. di jéemal seen bopp. ndax commencé na bari fii ci vallée bi. ñoom Samba Sène. waaw ñoom Samba Sène mun nañ ciy cité ñooñu. ay bonne volonté lañ yoo xam ne ñoo ko buggal seen bopp. ak ñoo xamante ne nii dañ leen daggal tool defal leen ko grillage. te am ñoo xam ne ñu ngi bëgg pour loolu. man dama bëgg nit ñi bu ñuy joxati tool nañ ko jox. ki ko bëgg. waaw loolu. dinaa la wax am na benn projet belge. man ci moom laa jëlee njàng moom. moom nee na. boo déparé fii war dem Kaolack. ki nga ñëw fekk mu taxaw di la arrêté nañ ko yóbbaale. nee na kooku bu ko yóbbu. kooku parewul parce que kenn xamul sax fu mu jëm ba daa taxaw. dëgg la. yaa ngi dégg nee na kii toog. waxi noppi. nee na kay waaxu nag di dem. kooku au moins xam nañ ne Kaolack la jëm booy dem yóbbul kooku. mën a neex a yóbbaale sax. neex a yóbbaale macha allah. moo tax ma bëggu. mbir yi nu mu tuuti ne leen ci. ngeen def lu yem lu toll ak seen doole. bés bu xéewal ñëwee ba ngeen war a mën a yaatal. day yomb parce que boobu boobaa dina fekk na leen ci. te ñun sax dañ ci am ay seede yoo xam ne ñiy def loolu def lu tuuti. chaque jour ñooy produire marché bi. maa la ko wax. parce que ñooñu dañ ciy def seen pas-pas. loolu la. li wolof yi wax ku yàgg ci teen baag fekk la ci. dëgg la boo yàggee ci mbir. bés bu ne da ngay jàng. bés bu ne da ngay jàng. def nga lii tey dox na. nga ne lii de def naa ko dox na. kon ndekete lii laa waroon def. loolu nekk na njàng ci yow. nga fas ko. jàll ci leneen nga fas ko. ku la ci fekk it bu amee leneen loo xam ne mun na la ko dolli mu dolli la ko ci. ku ñëwit muy waay ndimbal bu ñëwee xool dina xam ne yow mi kat yaa jar a dimbali parce que yaa ne ci waar bi. bu boobaa yow la ñuy dimbali. dëgg la mais boo defee xëy rek. ne naa mel ni ñi la ciy jiitu fukki at. mënut a sotti mënul sotti. moo tax da ngay xëytee rek doo gontati. parce que da nga bëgg a xëy tàmbali loo xam ne mënoo ko def. fa ngay yemale yéen. ayca mën ngeen woote ci 77 252 75 53 77 252 75 53 fukki minute ak juróom moo des ci émission bi képp ko am laaj ci lu jëm ci lii mën nga cee woote bu ko defee da nga ci am ay leeral incha allah. mbéyum noor bi nag Amidou. su réew mi waree développé laa wax de. ci mbéyum noor bi lay jaar. nañ ko dooleel. parce que nit mbéy nawet dong yem ca. ne moo faj sa soxla yi lépp. mu tane. mënul ne. te dafa gàtt sax 3 mois la. mënul ne. lu mu yaatu du passé 6 mois yi. nga liggéey 6 mois war a toog 6 mois yooyu dundal ci 6 mois yi nga liggéey ak yenn 6 mois yi nga toog. moo tax aussi am na ay programme yi liggéey ci loolu. pour xool nan la ñuy def. ba gox-goxaan yi. ñu fexe tool yi naa koy bëri. parce que nit ki li nga xam ne moom ngay soxla suuf. ci toolu ci mbéyum nawet. doo ko soxla ci mbéyum noor. mbéyum noor bi boo béyoon boo xaajoon hectare bi ñeenti xaaj benn xaaj bi rek nga béy ko. daanaka liñ ci am moo ëpp foofu sa fukki hectare yi nga xam moom ngay béy ci nawet. macha allah te nit ñi ba léegi mënuñ comprendre loolu. sànq moo tax pakala. mu naan yan conseil ngeen am ci pour jeunesse yi mun a dellu ci mbéyum noor bi. loolu mooy problème bi jeunesse yi fu ñu dellu si. dafa laaj ay préalable maanaam dafa laaj ay laytaay yoo xam ne moo war a jiitu. yooyu fi mu toll nii transfert ndox bi mu jox buñ loolu tamit amoon tey. ba ñu ne tuyau ba jaar na Latmingué. jàll. képp koo xam da ngaa bëgg a béy noor bu da ngay ñëw branché rek yóbbu sa tool. yaa ngi dégg. xam nga kon problème ndox mi réglé wu na. lan moo des léegi. problème suuf moo des ak problème clôture ak problème aar. loolu ñu bëri dañ ci commencé dugg. problème ndox mi man ñaa ngi gis vallée bi ndox mi day fi dem ba fekkante dem nañ sax ba mun a wall nit bu nit yi di duggee day suux. ndox moomu
tool yi féetee ci soow bi ak tool yi war a féetee ci penku bi yëpp est-ce que jotul ñu def pexe boo ñu dagg foofu yoo xamante ne nit ñi dañ fay ñi jël volonté pour bugg a liggéey loolu ñu dagg leen fa utal leen ay machine pompe. volet bi moom jigéen ñaa ngi fa at bu nañu fa. at neex na ñu fa. at naqari na ñu fa. sedd na ñu fa tàng na jigéen ñu fa. ñooñu moom boo amee ñu ñuy jàppale ñooñu. ñoom Fatou Diouf ñooñu. jaara xëy guddee wàcc ñooñu ñu ngi foofu. seen association. waaw seen association yi ñu ngi fa. looloo taxoon atam. jaraaf dafa leen clôture. gasal leen teen. def ci forage def lépp def ci pompe. yooyu yëpp ay jàppale la woon yóbbu foofu sa ay benn projet waa nu mu tuddati seen suuf. ñu intervenir fa projet bu ñëw ñu yóbbu leen fa pour ñu mun leen defal ay jàppandal ci liggéey bi. mais xam nga lii problème mu mbéyum naa ko soxna yi. li ci ëpp. mag ñi rek ñoo koy def. jànq ji ñu néew nga cay fekk ñu koy def. te nag mag am na yoo xam ne mënu ko. dëgg la. loolu mooy problème bi aussi. moom bu ñu oyofalul liggéey bi yenn yi duñ ko mën. te képp koo xam ne liggéeyu mbéy dafay laaj parfois kattan. loolu mënu cee ñàkk. waaw yu mel noonu. mu ngi ci aussi il faut ñu xittal xale aussi. ñu jàpp ci parce que même bu du dara. ku fi amoon sa ñaari planche bisaab kese. bés bu na nga encaissé 1000 francs wala 1500. nga am loo yóbbu ci keesu. seen kees yi. waaw. planche bisaab kese laa xam de. bisaab kese. nga def ko moom normal. tos planche ba moom saf sap. béy ko ji ko bisaab. buy doog a sax nga buddi ko ba mu xaw a tëti leer nga xam ne du lëndëm. bisaab bu génnee nga koy witt. bés bu ne mun nga ci am 1500. macha allah macha allah macha allah. te bu fekkee da nga koy kaw la mun naa ëpp loolu. dafay ëpp kay. te mbéyteef yëpp la. ñetti xeet yi la am. mbéyteef bi nga xam ne day doom. boo xamante ne xob yi dañuy jëfandikoo ak yoo xamante ne reen la ñuy jëfandikoo wala li ñuy jëfandikoo ci biir suuf si lay def. ñett yi ñoo ci nekk. macha allah. bu dee xob yi la ñoo gën a gaaw. li ci ëpp. xob yi moom xobi bisaab bi. xobi bisaab. xobi ñambe. xobi ñambi xobi naana. xobi supame. xobi salade. yooyu ñoo gën a gaaw. waaye ndaw ko ndaay dañ koy jënd kay. yooyu ñoo gën a gaaw. yooyu aussi. li ci nekk rek mooy. lu ci ëpp bëri parfois heure yi la ñuy soxla seddaay bi. bu dee tàngoor bi la nag seen tànk du gaaw seen ndox du gaaw. mais ci la ñuy gën a seer aussi. boo demee bay mën a jaay benn taatu salade téeméer. surtout jamono yi. xam nga ne kon daa jafee am. dafa jafee am lu jafee am rek seer ci marché bi. surtout jamono yi sax. voilà mu ngi noonu jamono yi. yooyu yëpp ay jamono yi moom salade dafa seer lool sax macha allah. parce que dafa ñàkk. tàngoor bi ñu jóge la moo tax. mais loolu si bu góorgóorlu boo am ci aussi. ni nga koy jaayee dafay seer mais ni nga koy amee tamit day métti. noonu am na solo ñu xaar benn auditeur wala ñaar ci 77 252 75 53 77 252 75 53 képp ku bëgg a dugg ci émission bi mbaa nga am laaj boo ñëwee incha allah rabbi dinañ. boo tey ci laaj yi Diallo ñu gis jamono yi ni am na benn xeetu mbéy bi ñu fi commencé tàmbali. ndax boobu jàpp ngeen ne yenn techniciens ak conseil agricole yi mun na fi ami njëriñ. mooy lu ci mel ni banaana ñu gis nañ ne jamono yi ñu ko fi commencé di béyantu. waaw banaana mun na fi nekk mais lii problème bi yëpp mooy ndox mi. ak aar bi parce que banaana. moom dafay bëggu reen yi ne ci ndox mi. xob yi ne ci naaj bi. te bu ngelaw egg ci moom. bëggul ngelaw. moom bëggul ngelaw. déedéet xam nga ngelaw mooy xotti xob yi. waaw d'accord waaw moom dafay bëgg lu tëju. voilà te xob yi bu xotteekoo. dañoo war a liggéey dëgg-dëgg pour dundal banaana bi day desandi. loolu moo tax bëggul loolu. mais bu dul loolu. daf fi baax. banaana daf fi baax. ndax bu tey am na laaj bu ñëw nee na moom ndax yow kese yaa fi nekk comme technicien agricole wala yow da nga am bànqaas yu fi nekk yeneen ñoo xam ne ñu ngi lay jàppale ci liggéey bi. waaw jamono yi de am naa ay. ñett gune yi fi nekk. ñu leen di wooyee ay JVA. des jeunes volontaires de l' agriculture yoo xam ne ministre moo ci recruté woon def naa 900 et quelques. am ñu mu affecté woon ci commune la Mbengue bi. daanaka xale yooyu ñoom lay jàppalanteel ci wàllu liggéey bi. ay jàmbaar dëgg la ñu ngi fi. macha allah macha allah macha allah jàppalanteel ci liggéey bi.
sëñ Malick. waaw noonu am na solo léegi nag kon ana solo si nag nga xam ne nag am na ko ndax jàpp naa ne tey ku déglu émission bi. xam nga ne njëriñ dong lañ fi waxtaanee. man sama jàngat sax foofu laa koy dugalee mooy lan. mbay mi bu fekkee ne tey yow boo bayee ba nawet wàcc nga ba nga buub say ngooñ yaa ngi xalaat dem Dakar toog foofu noonu. di def marchand ambulant wala dara ba nawet jub si waat nga door a ñëw. pourtant la nga doon def mën nga koo continuer def ca noor ba bu fekkee ne déglu nga émission bi da nga gis njëriñ li nga xamante ne bi am na ca Sadio Sow woote na nee na lu doon jar 300 wala 200 tey ñu ngi koy defee ba 600 jëm 1000 francs kon gis nga ne différence am na surtout te nit ki lu mu am rek man jàpp naa ne espace bu mu am lu mu ndaw war na caa mën a def dara loo xamante ni dana ko mën a jural koom kon loolu am na solo xam naa gars yi du ñàkk bu ñu bëggee yenn information dinañ ñëw ba fekk la fi nga ne pour nga gën leen a teg ci yoon léegi nag njariñ li ak lu mu mën a jëriñ commune bi xam naa fukki minute mooy des ci jotaay bi waaye rek foofu lañ lay bàyyi ak looy ak noo gisee émission bi ak say commentaire par rapport ak ñu fi jaar waaw njëriñu béyum naa ko. tey rek sànq rek maa ngi woon ci benn ndaje. Kaolack conseil départemental woote ko. maire yi bëri na fa docteur Macoumba nga fa woon daanaka ñoo yennandoo léegi. falaa ko bàyyi mu continuer man ma ñëw fi. dañoo am benn projet ñoom. bu ñuy wax PANUT. projet la boo xamante ne ci alimentation ak nutrition lay liggéey. mais ci niveau local. nutrition mooy. daanaka lii Waly Diène yoroon fii. li mu yoroon macha allah. xam nga alimentation mooy lekk. nutrition mooy lekkin. lekkin waaw li ñuy lekk. nutrition nit mun naa yore ñam. waaye xëy na coppali ga bon. ba du dekk dund. du lekk yëpp ay dund. ci programme mel noonu lañ nekkoon di waxtaan. mais li ci ne mooy. bépp programme bu état bi jël. ñoom seen bopp dañ koy wax. seen termes yooyu ñu utiliser territorialisation des politiques publiques. bu ñu fexewul. politique yi nga xamante ne dañ leen a nas ca kaw. jëmmal leen ci suuf. fekk loolu amul. doon dañ njëriñ. macha allah yokkute buy am fii lay tàmbali. ñoo ko war a yëg. muy jeexital ci ñun. di doog a yéeg ci kaw. macha allah. te loolu pour mu am. il faut que ñu dem ba mën a béy noor ak nawet. mbéyum noor bi est-ce que nekkul ne dépasse bu diis moo tax nit ñi di ko daw wala. déedéet. matuwaayee des rek ba léegi. parce que benn yooyu ngay gis ñu koy def. dañ ciy def matuwaay. xëy na matuwaay yu ba su dee ba yomb. ñu bëri dinañ ci jub. ay ñoom Samba Sène ak ñooñu. ñooñu ñor nawet ñu ngi ci. moom kay taxaw na nee na moom mbéyum gerte moom ay mbéyum nawet nii bàyyi na ko rakkam yi. gis na ko. kon gis na yoon. parce que tool ba mu yoree. mooy tool boo xam ne bés boo dem am na lu fa ñor. kon dama war a ñëw wax ñu njëriñ li ko xam na njëriñ. xam nga bu dee nawet la fa nga xaar. ba mbéytee fii ñor. waaw nga xaar te taxaw. mais Samba Sène boo demee ci toolam bés bu ne am na lu fa ñor. Samba Sène kay moom ñëwoon na boo wax ne fii taatu ñam bi benn rek lay dépassé. benn la dépassé waaw. benn taatu ñam bés bu ne laaw bés bu ne am na lu fa ñor. c'est que yaatuwaay boobu diversité bi nga xamante ne da koy am ci biir tool bi. loolu toolu naa ko rek moo la ko mën a may. macha allah macha allah. boole ci aussi la ngay jaay nawet bi. fukki dërëm bu dee noor bi la téeméer nga koy jaay wala juróom-ñett fukk. macha allah ci kilo gerte gi mu doon ba pare gerte bi doon gerte gu tooy la. gu tooy lay doon. gerte gu tooy la xam nga ne gerte gu tooy moo gën a diis gerte. gerte gu wow moo gën a yomb am kilo. moo gën a yomb am kilo boole ci aussi. kon yooyu yëpp ay matuwaay la yoo xam ne bu suñu demee ba mu leer ci nit ñi. matuwaay yi egg ca it yomb. jàppandal am ci. man jàpp naa ne ñu bëri dinañ ci commencé di dem. est-ce que yu mel nii bariwul Diallo ñun ñu koy. baral ci rajo yi. ñeenti simili nag moo des Thierno. kay Saalum communication bi. mun Saalum dem nañ ba changé nañ turu Saalum bi xam nga bu dee dañ doon naan bassin arachidier.
mooy maanaam mbënd moo xamante ne gerte lañ fay béy loolu lañ leen wax léegi dindi nañ ko def nañ ko bassin agricole parce que tool yi leen auditeur boobu waxoon léegi tool yi fii la ne Saalum gi la ne Saalum gi la xale yi nekk di béy mboq noor di béy gerte noor di béy xaal noor macha allah kon xam nga kon mbir maa ngay soppeeku mais soppeeku bi nag maasewul noonu lay demee nag nànk lay def ba nit ñi ba ñu bëri dugg ci macha allah yegg nañ fa ñuy yëkkatee jotaay bi ñetti simili moo ci des ana yan kàddu ngay tàggatoowee wala luñ la bëggoon laaj te laajuñu la ko waaw xanaa di leen wax ne rek li benn waaye waxoon moom laay wax sama bopp rek di ko fàttali ñëpp mu ne kii ko gën a yéem mooy ki nga xam ne lépp lu mu soxla da koy jënd sama saar gi la nee na kooko ko gën a yéem ci kaw suuf si sama saar gi la boo xoolee ñun suñu kër yi ak yaatuwaay bu ñu yaatu kër koo dugg tey dina am na wurmbal bu ndaw bu fa ne boo xam ne ñetti taatu kànja xëj na fa ñaari taatu kaani xëj na fa ñetti taatu batañsa xëj na fa dëgg la loolu am na ku toogoon fii ci émission déggal lu mel noonu li nga wax mu ne suñu këru 40 mètres yii nga xam ne gannaaw bi day bari est-ce que pourquoi maire duñ ci fexe def ci benn projet non mais danaa la wax benn affaire man loolu amoon naa ko ndile dem nañu ba li ñuy béy ci kër yi bu ñu wittee moom la ñuy génnee dajale yóbbu marché te ñëpp seen wurumbalu kër yi la ñuy béy ndile gi waaw macha allah waaw loolu waa ji li mu wax na lu ñëpp a war a taxaw seetlu ko kii ko gën a yéem mooy ki nga xam lépp lu soxla da koy jënd naanaa da ngay jënd ngun da ngay jënd lu ne ba ci ñaari taatu naanaa sax mënoo ko jëmbat sa biir kër loolu nag war nañ seetaat suñu bopp macha allah macha allah noonu am na solo kaddu yan ngay tàggatoo kon kenn am del bay timin belwel ngel dee ko bay koom waaw xanaa di sant rajo bi rek di leen gërëm bu baax di leen ñaanal yàlla yokk rajo bi amiin yaa rabbi seen yéene fi ngeen bëgg a egg ngeen egg amiin yaa rabbi ndax li ngeen ma defal nii tey mënu ma ko defal sama bopp xëy na tey maa ngi toog di wax li ma wóor tey lu mu néew juróomi téeméeri nit ñu may déglu macha allah ëpp na ko sax te xëy na bu ma doon tey nen naa jëloon tey sama toti ndaamaar ne naa dox dem ci ku nekk tey wax ak moom mënu ma ko day jafe du ma ko mën macha allah mais tey may ngeen ma toog fi tey wax lépp juróom fukk lépp juróomi téeméeri nit xëy na ma dégg loolu yombal la boo xam ne da ngeen ma ko defal macha allah moo taxoon góor gi lu mu doon leen wax ne yéen ñi nay premier acteur de développement yi macha allah parce que kaddu dara la waaye kay jottali kaddu kay tax kaddu ga mën a egg foo xamante ne borom kaddu ga mën na ko faa eggali ko kiit daanaka am na cant am na ngërëm macha allah dañu leen sant leen gërëm ci taxawaay bi di leen ñaanal rajo bi yar na yokku ba nekk télévision amiin yaa rabbi vraiment ba weesu seen i njort amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi di ngeen ci yéen yëpp yàlla defal leen ko defal jàmm di sant ñëpp di gërëm ñëpp incha allah jërëjëf macha allah sëñ Thierno ñu gërëm ko sant ko mooy Omar Diallo nga nekk conseil agricole la di wax ne waxtaan bi neex na lool te jaajëfal nañ ko ndax biñ ko soxlaa jafe la ñu ko benn yoon ndax ñu ko yombalal ndax développement rek moo ko ñor te tamit fii nii ci rajo bi fi ñuy waxee ki ko sos mooy président Bassirou Dembo Diakhaté xam nga ne ci développement rek lay yëngu tey ji boo génnee fii jardin bu yànj bi boo duggee foofu sa élément moo fa nekk mu tudd Kanta Sow di ko toppatoo ak beneen tool ba jafe-jafe ba liñ fay jàmbat mooy ndox boobu moom conseiller noo mun a def ba ministère bi mun ñu dimbale ci ndoxu buy rëy xorom bi loolu moom dina gënal waa commune bu Latmingué bu baax ndax tool yaa ngi fii idée yaa ngi fii bëgg-bëgg baa ngi fi waaye ku ji mu dee bu yàggee rek nga tayal ndax soo demoon alabee fale ci àll ba tool yu bari jiwoon nañ ko fa garab yu bari waaye mujjul antu te bokk na sax li gën a taxawal projet boobu loolu échec boobu problème mu ndox la ton loolu moom ñu ngi lay tàllal loxo tant que yaa fi toogal état côté boobu daal soxla nañ ko bu baax ñu ngi lay gërëm nag di la sant bu baax di gërëm auditeurs yi ak auditrices yëpp kuy ñëw bii di ñëw nag dañuy xaarandi tuuti waaye dinañ fi indi émission bu neex boo xamante ne nii liñ ci bëgg daal dinañ ko ci am bu soobee yàlla masha Allah bu dee kooku moom nag bi moom maa la ko wax non dina am ñu ngi ñàkkante bu soobee yàlla nag laa ci day dinañ ko fi teg mu wax ñu jubluwaay rajo bi fu ñu jëm fan la incha allah rabbi boobu kon daal bu ñëwee moom jàppal na nag moom ñu ngi gërëm Astou
Malien ci technique bi ñu ngi rafetlu jotaayam tamit bu baax a baax ñu jàppee ci émission bi ndax lépp bu yembee rek ba ñëpp mun ci jotee moom la kon ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax di gërëm auditeurs yi ak auditrices yu safoo la def yëpp di gërëm ñaari soxna yi mu ay kër ga asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noonu am na solo waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ñu sant ko gërëm ko Thierno Amidou waaye sant sunu gan Omar Diallo di ko jaajëfal bu baax ci disponibilité bi ndax ku xam moom sax moo ñu fi jiitu nag Thierno waaw moom moo ñu fi jiitu di leen jox rendez-vous suba incha allah ci cabinet Tawfekh TV bu 11h jotee da ngeen ko fa seetaan en direct jaajëfal soxna Astou Coulibaly mi nekkoon ci technique bi joxaat leen dig daje talaata bi di ñëw ci seen beneen numéro taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. jàngat cey jàngat ana lu ñuy jàngat foofu xanaa lépp lu xew ci réew mi ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h jàngat dina dugg ci dëkk bi wax ak yéen ci li xew ci dëkk bi duñu bàyyi benn fànn waaye nag danañ am rubrique éducation jàngat du bàyyi benn domaine danañu waxtaane éducation culture sport politique justice maanaam lu aju ci wàllu yoon ana jàngat ñan ñoo koy présenté Serigne Malick Sall ànd ko ak Alaaji Waali Luum kon sa xel day daj actualité oblige cay jàngat mbokk yi seen émission jàngat a ngi noonu ci cabinet Tawfekh TV aboneel te seetaan bi la émission jàngatam dana am li ñuy wax ganu kër gi ci biir jàngat daal mu ngi nii ngeen koy am dimanche bu jot bu 21h jotee jàpp 22h ak cabinet Tawfekh TV sa Tawfekh fii la ne. yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa Tawfekh fii la ne